asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar di leen balu àq ci weeru tabaski wu màgg wi ñu nekk wala ci bisu tabaski bi ñu génn di leen balu te di leen baal di ñaan yàlla muy dara tawut mu boole ñu jéggal nangul ñu suñuy jaamu yàlla te examen bi mu ci defaloon Ibrahim ak doomam ja Ismaïl te ñoom ñaar ñëpp ñu réussir ko am examen bi jàllu d'office yàlla nañu yàlla defal loon ci barke alxuraan nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp. mu mel ni xaw nañu gëj a ñëw ci waxtaan yi rawatina tabia yi waajtaayu tabaski ga ba léegi mel na ni dikkuñu ci waaye jot gi moo ko motewul woon tey rek dinañu ñëw nag waxtaan incha allahu taala bu soobee yàlla tudd yenn ci tabia yi nga xam ne xëy na jëloon nañ ko pare waaye jotuñu ko woon a wax ci mel ni ñoom xaar jóob ak yaay maar ak ñeneen ñi stop incha allah bu soobee yàlla ak leneen luñ ci mën a dolli rek ndem soob na yàlla bi dara tawut ci barke alxuraanul karim bu ko defee nag kon mën nañu tàmbalee ci xaar ju tabia bi mu am ñuy wax ne dafa nekk ma yu ndox waaye étoile bi nag dafa nekk xamar nekk nag 6e position ci ñi seen tabia doon ndox bu ko defee moom jën baax na mu di ko saraxe ndox mu neex baax na mu di ko saraxe meew boo xam ne nag dafa ndoxe baax na mu di ko saraxe bu dee saraxe pom baax na aussi bu dee saraxe suukar tamit baax na moom xaar mu xamee ko noonu waaye nag ni ma ko waxee étoile bi xamar la tabia bi du ndox kon nag étoile bi bis yi nga xam ne ci lay génn dem soob na yàlla mi nga xam ne dara tewu ko dimanche étoile am bi day génn incha allahu taala 10 heures bu demee day dellu si 17 heures lundi 7 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 14 heures mardi incha allah 11 heures lay génn bu demee day dellu si 18 heures mercredi 8 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 15 heures jeudi incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut day génn 1 heure beneen boobu lay génn vendredi day génn 9 heures bu demee day dellu 16 heures samedi incha allah 10 heures lay génn benn yoon boobu rek lay génn kon ñu xame ko noonu te góorgóorlu ci ki ci topp nag mooy yaay maar comme ni mu ko waxee moom tabia bi mu am dafa nekk maa yu aussi moom tabia bi mu am yaay maar ndox la waaye nag étoile bi moom mustari la nga gis ne kon ñoom ñoo tombe ci tabia waaye tombe wuñ ci étoile ñu xame ko noonu nga gis ne kon mun nañu bokk tabia mais duñu bokk étoile kon yaay maar tabia bi ndox la étoile bi nekk mustari nga gis ne kon moom 5e position la nekk ci ñi seen tabia doon sawara waaye nag li ci am solo mooy rek moo xam ne saraxam yi xorom ci la baax na ci ak pomme vert baax na ci mango tamit aussi baax na mu di ko saraxe su ko mënee lu baree bari xaal aussi baax na soow baax na ba ci suukar bi ma tudd léegi ñoo ci tombe loolu incha allahu taala lu baax la waaye nag mu xam ne étoile boobu di mustari dimanche 12 heures benn yoon boobu lay génn mardi 9 heures lay génn bu demee day dellu 16 heures mercredi 10 heures benn yoon boobu lay génn jeudi déedéet yàlla na ma yàlla jégal mardi laa bëgg a wax de 1 heure benn yoon boobu lay génn mercredi dafay génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si 17 heures jeudi mu ngi génn 7 heures bu demee dafay dellu si 14 heures donc vendredi moo ci topp day génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures samedi dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 8 heures bu demee mu ngi dellu si 15 heures kon mu xame ko noonu te bàyyi ko xel du ñàkk bu defee noonu yàlla dina ko dimbali suturaal ko incha allah bu soobee yàlla dolli ci lim ko doon suturaal
bu ko defee rek ñu teg ci keneen incha allahu taala te mooy Hawa Kane bu ko defee moom Hawa moom nag tabia bi mu am dafa nekk aussi maa yu ba tey ndox étoile bi mustari la waaye da ngay gis ne moom deuxième position la nekk ci ñi seen tabia doon ndox bu ko defee nag moom mii di Hawa moom mën nañ ne lépp luy meññ ci kaw ci garab yi comme niñ ko tuddee lépp luy fruit rek mën na ko saraxe dina baax ci moom lépp luy fruit rek mën na ko saraxe dina baax ci moom incha allah ba tey guro ci la bokk baax na mu di ko saraxe jën aussi ci la bokk baax na mu di ko saraxe moom Hawa moo xamee ko noonu bu ko defee nag li ci dolliku mooy moo xam ne couleur bi verte la waaye étoile bi nag moom dimanche incha allah day génn bu soobee yàlla 12h benn yoon boobu lay génn lundi nag dafay génn incha allah 9h bu demee day dellu si 16h mardi nag moom incha allah day génn 1h mercredi day génn 10h bu demee 17h lay dellu si jeudi nag 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h vendredi 11h bu demee 18h lay dellu si samedi 8h bu demee day dellu si incha allah 15h kon mu xamee ko noonu incha allahu taala te góorgóorlu ci du ñàkk bu ci góorgóorloo yàlla mën na ko dali sutura doole ñu sutura bu ko defee li ci topp rek mooy lu ñu tudd ci fatihatul kitab boo xam ne daal baax na ci cat yi nga xam ne day sonal bépp nit rek comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne sonaloon na ko ba aaya alxuraan wàccoon ci te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin nga xam ne nee nañ bëtu guñ ko bëtu woon moom moo ko sonaloon ba yàlla wàcceel ko aaya boobu ca nanga ko xamee ca xissa ba saxaaba boobu xëye ñëw ci suba si laaj ko mu ne ko yaram bi daal mel leen dafa diis ba gis nga ba mu dellusee ca ngoon ba mu fekkee mu tane ba mu ko laajee it daf ko ne yàlla ko wàcceel aaya boobu daal kon nga gis ne loolu mën nañ ci saafarawu ci cat bu ko defee nag ni nga ci mën a saafara woo ci cat bokk na ci nga boole kook falaxe ak naas yi ak wa in yàkkaadu aaya boobu ma tudd léegi ci boppam jéggulu dafa mel ni dama jóge ci àll bi loolu moo tax baat bi xaw a doy waar ñett yooyu boo jëlee fatiha boo bind rek xawma aaya fatiha boo bind rek nga dugal ci ñett yooyu ma lim mooy falaxe ak naas bi ak wa in yàkkaadu ba bind juróom-ñaari fatiha nga bu ko boole ak xobi laurier ak juróom-ñaari puso di ko sangoo loolu moom nee nañ baax na loolu ci di lay dimbale ci cat incha allah bu soobee yàlla bu ko defee yeneen yi dinañu ci ñëw lu jëm ci wàllu tul wala xeetu hémorroïde yu demee noonu incha allah bu ko defee xam naa ñi nga xam ne dañu doon faral ñu di leen yónnee saafara muy jaar ci oto yi di ñëw Dakar yaakaar naa duñu ko def fan yi parce que du ñàkk dinañu nekk Dakar incha allah bu soobee yàlla ci fan yooyu donc kon yal na yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alxuraanu karim